Donc may wax ak yéen juste ci la pare suma vidéo bi y a un mort déjà am na ku dee léegi ci hôpital bi mos naa fi ñëw benn guddi rek j'ai fait quelque chose comme 5 heures ici il y avait 6 morts hôpital baa ngi nii kii y a un décès patient mi gaañu na comme ngeen a gis nii injustice bi bari na trop ci réew mi c'est des morts qui ne s'expliquent pas dañuy def autopsie duñ la jox résultat duñ la wax sax lu xew doo xam sax sa mbokk lu ko rey alors lii dañ koy dindi dañ koy xeex c'est pas normal du yoon suñu mbokk yi torox nañu suñu jigéen yi torox nañu réew mi torox nañu nit ñi sonn nañ ci réew mi il est temps que ñu jóg taxaw ñu dindi fi li fi nekk c'est l'injustice injustice dañ koy xeex jullit war ko nangu jullit warul nangu gis injustice bàyyi ko mu jàll ça se combat suñu warugal la parce que le combat là si on le fait pas combat bi suñ ko deful nos enfants la ñuy bay fardeau bi donc il est temps que ñu jóg lu suñu maam yi def ñu bañ ko def suñu maam yi ils ont transféré le combat à nous combat bi ñun ñoo ko war a arrêter suñu mën a egg suñu doom les gens souffrent beaucoup gis ngeen gi sa bopp lii moo fi toogee fii 2 heures de temps 3 heures de temps ngeen dégg encore beneen mort les morts ça ne s'arrête pas ici on les compte par 5 par 6 par jour ñu ngi sonal ci Covid ñu ngi emmerdé ci Covid les gens sont en train de mourir ici avant Covid bi di ñëw bu fii laa màggee nit ñaa ngi dee tous les jours fii par 6 hôpital bi rek nga gis ni ay 6 morts nga fi enregistré 5 morts amuñu dimbal ñii xamuñu lan mooy gouvernement ñii gisuñu importance gouvernement seen vie amul benn importance buñ jógee di leen di emmerder on les emmerde avec des vaccins yoo xamante ni ils n'ont pas besoin suñ jigéen ñi sonn nañ waa réew mi sonn nañ jigéen ñi torox nañ Sénégal jigéen ñi sonn nañ Sénégal il est temps que on se lève c'est pas un problème politique c'est juste injustice la ñu war a dindi fii c'est de l'injustice dañ koy xeex c'est pas normal réew mi soxlawul lii nit ñi dañoo torox nit ñi dañoo sonn